na ko Sénégal yëpp delloo njukkal. borom coow li waaw nit ku baax. abo yéen da ngeen wax dama bëgg yéen plateau spécial. xam nga BMC. xam nga BMC man dama leen invité sax ci match ba laa leen invité. waaw BMC du mooy tëgg làmb yooyu. waaw du question tëgg làmb. xam nga lan lay dund moom xam nga lan lay dund. Tatouba. waaw Tatouba une minute rek. Tatouba man sama yaay handicapé la sama papa handicapé la sama bàjjen handicapé la. ndeysaan te toujours dañuy bàyyi ñi nga xamante ne ay woy laago la dañ leen di fàtte ci société bi. ndeysaan kon BMC maa ngi lay ñaanal yàlla sunu borom defal la jàmm sunu borom taxawu la sunu borom jàppale la parce que xam lan moo tax. am na ñoo xamante ne société bi dañ leen di fàtte quoi te ci lañ bokk. wallaay kon ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm yàlla suturaal ko bu baax a baax yàlla kàttanal ko parce que bu ko neexoon du ko def comme tey mu ngi boolewaat ñi nga xamante ne nii ci société bi lañ bokk mu ngi leen di boolewaat ci société bi rek kon yàlla defal ko jàmm suturaal ko bu baax a baax bépp woy laago boo xamante ne yaa ngi ci réew mi rek jàppal ne ci réew mi nga bokk jàppal ne da nga war a exister jàppal ne da nga war a dund ñàkk ay tànk teewulaa dund ñàkk ay bët teewulaa dund ñàkk ay loxo teewulaa dund mel benn transformation bu teewulaa dund kon BMC yàlla defal la jàmm yàlla suturaal yàlla taxawu la. abo fi yàlla na yàlla fay yow it parce que saa sooy nuyoo lépp lay wax rek yaa ngi wax ne que tey man laa boo fi bu handicapé yi man laa boo fi tey jii ni saay bu andi sport ndaxte tey loolu dañ kaa dundandoo. tey nga am lu bëri loo xam ne daf ñoo suñu jëm. Badou doguma la de xam nga lan moo ma gën a marqué ci abo. lan la. dégg nga ci communication nee na man sama papa handicapé la sama yaay handicapé la kon moom bu gisee kuy taxaw handicapé yi daf lay bëgg. wallahi tey gis nga BMC maanaam li gën a garaaw la leen def. waaw këram biir salle de bain bu ñu ñëwee da leen fay dugal ne leen sangu leen fii. moom salle de bain moom. waaw. di leen jëndal ay yére yu seer ñu di ko sol di leen def ay noobul. la muy lekk la ñuy lekk. di yëkkate xaalis di leen jox di leen jëndal ay téléphone ñi ci amul téléphone mu di leen jëndal ay téléphone ñuy live ak ñoom. ku musul xam chèque mu xamal la chèque. xoola di leen cadré di leen delloo ci société bi di leen wan na leen yéen ci société bi ngeen bokk. di leen dajale ñuy gisante ku ci gis sa morom boo xoolee sa morom mi ngi mel ne malade bu ñëw hôpital boo ñëwee hôpital da nga fa fekk malade bu la gën a feebar ba dootoo tal sa bopp. waaw léegi BMC mi ngi leen di cadré ci loolu. nga xam ne ku ci gis sa morom da nga xam ne psychologiquement da nga ne kon ndeke man yàlla def moo nii man kese. dindi complexe bi waaw da nga naan man na ku war a sant yàlla laa ndeke. xam nga da ngay ñëw da nga naan tungani nga ñëw gis mbàkkintoo. da ngay fàtte sa bopp na yow tungani nga. wallaay waxati ko nga gis abu da ngay fàtte sa bopp na tungani nga. léegi après xoolal satisfaction boobu nga xam ne xale yi ñu ngi koy am dajee di kaf di ree di fecci yow tubaab yi sax da ngay gis ñuy créer yu mel noonu di leen dajale ci ay match de football di leen dajale ci ay basket. di def loolu yëpp tey ñu am ku mel ne BMC. kooku état ko war a reconnaître di ko jàppale dooleel ko xam ne kii bëgg na jàppale réew mi bëgg na jàppale ndaw réew mi. macha allah ñu ngi ciy félicité bu baax docteur Gilles ci communication parce que docteur Gilles dane ci communication bi yéen déglu ngeen ko. non waxul lu ñaaw waxul lu ñaaw dane moo tax ma ne la ñu ngi koy félicité docteur Gilles dane ku mel ne ñoom ñi leen di wooyee ni ñu leen di xam ne ñoom lañ leen di dajale mi ngi leen di satisfaire ci seen vie di dab seen bànneex loolu dara nekku ci mais nag kantaan ñeneen ñi mën nañu communiquer noo xam ne xañ na nañ koy jàppee ak ni mu demee bu ñu demee ba toogaat seen xoolaat seen xel xam li ci waa ji jublu danay rectifier waat seen wax. mais wute gis-gis sax moom mooy tax marchandise jar. voilà mais BMC moom ku Sénégal yëpp war a saluer la parce que dafa yor entreprise am di liggéey alalam ji muy jël di ko def ci ñooñu xaj na ci boppam. ndax bénéfice am bi muy liggéey bi muy jaay lay jël di ko defaat ci ñoom. est-ce que xam nga ne tey tung na yëpp ak yaayu tung na yëpp parce que ñoom ñëpp si kër lañ jógee. waaw léegi mas mbokk yëpp yaayu tung na yeeg papa yi tung na yeeg mbokk tung na yeeg mongali match bii di ñëw dañoo bëgg ci BMC. match bii di ñëw. waaw. lundi la match bi xam nga. lundi. daf maa woo na ma ñoom ñëpp dama leen a woo regroupement dañuy ñëw regroupement ma noosal leen berndeel leen toggal leen ay añ defal leen lépp ba ngoon jot ma yóbbu leen stade ñu fubal ba match bi jeex ñu door a delluwaat seen i kër. amoo fi lundi dañuy ànd ak Sa Touba dem fa. lundi léegi li ci gën a garaaw Jamil Nuuru laa daf maa woo téléphone ne ma mbooleem jus bu fay dem dinaa ko defar ci Nuuru laa dem yóbbul ko BMC. namit dinaa jël ci sama koppar
jox ko mu fayee ko stade bi. Abakara defaral ma tableau bu mag pour BMC ñu yóbbul ko. Abakara moom la ñuy wax mu defar tableau boobu noonu Abakara mi ngi may dégg nañu defaral ngandi tableau balaa boobu. tableau bu mag. waaw ñu yóbbul ko BMC. waaw. macha allah. xamal ko ne ko Sénégalais yëpp kontaan nañ ci li muy def te képp kuy Sénégalais damaa bëgg képp kuy dégg sama kàddu te am jot gi lënd na nga ñëw assister BMC ci match boobu match tunguni yooyu ak Mongolie. match fan la amee fan la Yoff la koy defee ci stade Yoff ba mais bala buñ ci coordonné rek jar na sax regroupement bi ñu dem fa. taal live foofu fa la ñuy njëkkee regroupement bi dañuy defee live bi. bu ko defee live BMC sax mën na ko taal ñun ñëpp ñu assister live bi foofu. ci regroupement bi. noonu lay demee. macha allah jàmbaar. Sénégal dañoo war a bëgg ay jàmbar dañoo war a bëgg ñiy def lu baax te koy wax ngir ñiy def lu bon mun koo bàyyi te ci roy nit buy def lu baax dañ ko war a encourager dañ ko war a yëkkati dañ ko war a saluer dañ ko war a kaweel ba adduna bi yëpp xam ko. mais da ngay xool kuy def lu baax. nga di ko ŋàññi ba mu far soxor te jamono ji looloo fi bari. tey xoolal ku mel ne Abu jóge ba Fuuta ñëw fii tey. xoolal tey ci diggante bi nii star bi mu fi doon. soulagé wu fàtte ne ni ko yàlla bindee. Abu star walaay waxati ko. mi ngi communiqué ak ñëpp. mais Badou la Abu contrôle orienté ci match bi. mais reprise Abu bi Abu reprise Abu bi laa attanul. mais am na ku ngeen gis borom aveugle yi Assane. waaw. Assane moo garaaw Assane day paas ba pare du moyu. Assane nee na ko Assane nee na dama bëgg signé po. su ma signé po. mais est-ce que xam ngeen ne Assane bu doonoon mbër kenn du ko dugal coup. ah. est-ce que xam ngeen ne Assane bu doonoon mbër kenn du ko dugal coup. mais daaw. xam nga lan moo jaaxal ci Assane day sëgg di siggi di la dóor ba pare te garde bi fii la koy aj. li muy dóor yëpp da ngay seen day dee garde. boo amee mën naa laa jox ñetti gel kay dugal la ñetti gel. mën naa laa rof ñetti gel yu sew kay boo ko bëggee nga jox ma benn bi rek. mais kii di wax kan la. Abo kooku xëy daa jékki-jékki rek fa xasalu mais Abo. waaw gaañe nga ciy gis ku neex mais booy bu dëkk tëngee. kenn gënu kaa neex. am na ci ku dégg nag beneen tunguni gi xaw ma tunguni. bébé 5 ans. bébé 5 ans moom. mooy bébé 5 ans ak a dégg. kooku du tunguni de. moo dëkk tëngee. kooku li muy faxas gis nga ko. mais xoolal am na si koo xam ne moo doon yëkkati weñ yi gars yi ne Abu yaa kii la Abu ne yow kii du tung de kii gis de. Abu ne ku jóg Abu lay laaj ku jóg Abu lay laaj yàlla na ko yàlla lafal. Abu ne man lan la. Abu de barke Rasulaay Badou Abu la mu reprise. ba pare Abu reprise beeg jogaat bi. dafa reprise enchaîné. non yàlla na ko yàlla sàmm defal ko jàmm. amiin yaa rabbi. vraiment nit ku baax la. amiin ba pare li gën a garaaw dafa tijji place di jaay ay yére. waaw nee na ubbi na place bu bees. tijji na place bu bees di jaay ay yére moo lay war a xam ne xoolal nit ku gëm boppam la parce que ci diggante bi ñu naan ko abu créé na fi moom tey taxaw fa seeni tijji place wane ne man damay daan sama doole damay liggéey. macha allah. moo tax ñii dañ leen war a jàppale. parce que ñu mel nii tey handicapé ñu leen di bàyyi xel dafa am solo lool parce que tey ñun ñii ñëpp kenn ku ci nekk xamoo lu la yàlla di nattoo sa dund xamoo boo xam da nga am doomam xamoo boo xam tey yow sa dund am na fooy toll foo xamante ni loolu dala fay dab parce que yàlla rëdd na ko sa jël li nga war a dund fi nga war a jaar li nga war a am ba nga amee ñeent fukki guddi sa biirum nday la ko yàlla sàkk la ko yàlla tracé. Mame Mbaye après dinañ déggante di nga jàpp ci lundi bi dañu war a dem seetaani match bi. waaw kooku moom Abakara sax dana ci jàpp moom match bi moom. non dama bëgg ñu jënd dem taxawu leen bañ xam ne sénégalais yi seetaanuñ leen. non lundi moom saa danañ fa dem def fa live bu mag boo xam ni. incha allah si plateforme BMC sax lañ koy defee. jeex na. incha allah gën a dooleel BMC nga xam ni. Abo danañ fa waxtaane lamb pare nag waxtaane match bi jëm ci match bi parce que ci regroupement ba la ñuy tàmbali jee ab saa Touba dañuy déggante. nga xam ne ñun suñu plateforme bi nga xam ne ni fii lañ waxtaane affaire yi pour dem ci suñu ay nit yu baax dinañ leen woo ñu jàpp ci préparation bi lundi bi dem fa doole la ji BMC bu baax a baax ndaxte danañ fa dem yóbbu fa suñu ay teranga
waaw loolu daal moom doon na li ñu gënal te xam naa ne su ma coupé ak yéen dinaa woo Abakara mu defaral BMC tableau defaral ko base bu ngadd incha allahu rabbi balaa match bi démarré ñu taxaw ci digg terrain bi présenté ko BMC woo Mongolie Tunguni yëpp ñu taxaw ñu teg ko seen loxo ñu jox ko BMC pour saluer. macha allah mais Sa Touba dafa am xale boo xam ne dafa nekk ci làmb di wuyoo Abo Fiu Junior nekk ndaanaan lool bëgg làmb ñiy wax ci làmb bari lool mu ne man la Abo Fiu Junior dëgg la li ko waral nag moom laa koy laaj moom moo nekk noonu ca suuf moom Abo Fiu Junior parce que Sa Touba dafa am benn question bu des ci liñ la war a laaj xale bi la ñuy introduire rek ñu jaw jàkkaarloo ak yow Abo Fiu Junior maa ngi lay ziar. may naa leen ci sama bopp Baye Sall Badou kii sama rakk la sama lépp la dañuy déggante chaque jour ndeysaan waaw kii moom sama lépp la quoi ndeysaan amul mais déggante wuñ Baye Sall téléphone bi daf la sori Baye Sall da ngay jege tuuti Baye Sall waaw nice ñu ngi lay dégg maa ngi ziar bu wér di ziar grand Badou di ziar grand Abo di ziar sama papa yu fekk si live bi yëpp di ziar Sa Touba bu baax a baax. jërëjëf ndeysaan. gars yi abonné leen ci moom waaye abonné leen ci moom. ñu ngi leen di ziar bu baax maa ngi ñaan nag yéen ñu nekk ci live bi yëpp ngeen abonné ci Baye Sall mi. abonné leen ci Baye Sall waaye abonné leen ci moom. abonné leen ci moom massivement waaye. abonné leen ci moom bu baax. na ñëpp abonné ci moom kii mboolem ñu nekk ci làmb ku ko ci gën a xam làmb mi ngi ba bitim réew mais dara ump ko ci làmb Sénégal fii. wallaay. ba pare waxuma la dara mais mature bi nga xam ne moo nekk ci moom si seen communication bi nga wax téléphone. wala mu dugg ci live da nga naan non kii est-ce que amul ku koy waxal. mais ndaanaan la suñu élément la ñun lay déglu. Abo Fiu Junior di pepp ko non doy na waar kii kay moom vraiment ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax. léegi bis tey insi moom Baye Sall Abo Fiu Junior. moo am léegi moom maa si ginnaaw grand Abo topp si ginnaaw. ak grand Badou. nan la demee nag. waaw. gars yi abonné leen ci moom waaye. gars yi ñu yokk abonnement bi si Baye Sall ñu yokk abonnement bi bu baax léegi Sa Touba. waaw. dama bëgg Baye Sall am lu mu nabi tuuti rek ci làmb parce que dañoo nekkoon ci làmb ju am solo diggante Sa Thiès Siteu am nga ma loo ma ci wax léegi waaye dafa